أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen ci liggéey bi ak yittewoo gi ñu yittewoo seen bii di Talabul Hilmi Asrar di sàkku ci yéen ak di leen ñaan ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi ndaxte am na ci solo lool mooy waral liggéey bi gën a yaatu comme niñ ko bëggee ak yéen tamit ni ngeen ko bëggee mooy waral tamit ñuy gën di indi ay secret yoo xamante ni ñu yéeme la te wax nañ leen liggéey bi dama rawan na ci ginnaaw xawoon a jàpp nekkoon ci yitte ak préparation màggalu Tuubaa gi caaju mënoo ko booleek ay di def vidéo waaye yaakaar naa programme yëpp léegi mi ngi ci suñu ginnaaw kon nag liggéey bi nga xamante ne jaayante woon nañ ko ak yéen fas ki leen ko di leen defal bisu set tàmbaliwaat na di ñaan suñu borom ñu wéyal ko ci mbaaxu sëriñ bi su ko defee ginnaaw loolu ñu leen di indil tey benn secret boo xamante ni dafa jëm ci jubóole ñaari nit boole ñaar ñoo xamante ni dañoo tàqalikoo te tàqalikoo wurut ci seen diggante ñoom ñaar moo xam mag ak rakk la moo xam jëkkër la ak jabar moo xam yaay la ak doom wala papa ak doom wala sax ay nit nekk ci même famille bi ci biir kër gi te mën ñoo déggoo ndax loolu day am ñii dañuy nekk ci kër gi jubóog nii dëngoog ñii dëngoo wala sax yow boroom kër gi sax nga bëgg sa kër gi yëpp marché nekk ci jàmm lii day dox ci loolu te daf koy jàppandal bu baax ba nga am li nga bëgg ci sa njaboot wala sax ñaar ñi nga xam ne dañuy bëggante te yàlla rek tax te diggante bi yàgg lool ñu bëgg ab sëy taxaw ci wala ñu bëgg ma sàmba du ci mën dara ma dem ba du ci mën dara léegi dañuy fas yéene jël njàngale bi ñi nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a joxe wala biir sëy bi nga xamante ni ñu ngi ci biir sëy waaye dafa am ay yëngu-yëngu am ay yàqu-yàqu ku wóor ki ni mu war a mel ci góor gi melu ko ku jigéen ki ni mu war a mel ci góor gi melu ko jigéen gi dëkk fay wala góor gi yemul ci soxnaam ba jigéen gi remarque loolu te mu naqari ko loolu mu bëgg ci saafara ci bu gaaw day def lii rek njàngale mu gàtt la njàngale mu bari njariñ la njàngale mu am solo la vidéo yi ñuy def jubluwuñ ci lu dut nit ñi gën a mën a nekk ci jàmm ndax tamit li ñuy def nañ ci code ba nga xamante ni képp koo xamante ni danga koo bëgg a jël jëfandikoo ci ay caaxaan man nga def nag mais yow sa résultat dina jafe lool ndax mënuñoo wax ne doo ci am résultat waaye dina jafe ndax moom nit ki mën naa def lu ne suñu borom sax man ngay def dara mu bëgg laa jay tax mu nangul la ko loolu am na waaye koo xamante ni dina ko def pour bëgg cee ay caaxaan ñaari sax du sawar sax pour def ko mën naa am yéene ji def ko lool waaye dina am lu ko gàllankoor ba du ko mën a def loolu moom bokk na ci loo xamante ni képp koo xam ne day bëgg jël suñuy vidéo di ci caaxaan su xoolee seetloo ci boppam dana ci seetlu loolu su ko bëggee def sax ak jotam du ko dul farmay wala da koy fàtte wala leneen nekk ci xelam waaye képp koo xamante ni farataa ko tax a jóg mooy ngay ànd ak góor wala ngay ànd ak jigéen nga bëgg mu takk la ngeen yàgg lool def benn at ñaari at ba la ko gën a bari ay war nar a ñëw ci diggante bi te xamul kenn ku dul moom xamul kenn ku dul yow defal lii suñu borom dañ la defal tawfiix ba nga yëg ne yàlla taxawu na la kon nag loolu la leen bëgg a jàngal tey incha allah te mooy boole bi maanaam nopp ñun nit ñi gën koo xamee ci nopp nag nekkul ne am na buñ ko dégg dañu yaakaar ne góor rek la wala jigéen rek la moo nopp du jigéen rek jigéen gi day am soxla ci góor gi wala
góor gi am soxla ci jigéen ki ñoom ñaar ko ci ëpp soxla xam nit bu la jëralu dara bu la jëralu jóg doo am jotam mais nit ki tamit boo ko jëralee jóg mën naa am sa jot même ki ngay liggéeyandoo ci même place bi ki ngay liggéeyandoo ci même place bi muy sa patron wala muy sa njaatige wala muy sa jër wala muy sa boss yi mu war loon tax yow nangu ko def wala muy jalgati say sart te mënoo ci dara te xam nga ni fii boo fi jógee pour nga am liggéey dina jafe mën ngaa jëfandikoo loo xam ne dina la gën a boole ak sa boss say àq ci yow moo mën koo respecté loolu moom dara nekku ci loolu baax na loolu moom loolu daal liñ bëgg a jàngal tey bu soobee incha allah balaa loolu képp koo xamante ni soxla na ndomb gi nga xamante ne bii moom bu cat bi ñoo koy liggéey te muy dimbali nit ki ci cat ndaxte cat moom lu mën a yàqal doomu aadama la te ñu baree bari surtout ndaw yu bari sax cat mooy seen gàllankoor képp koo xamante nii rek bëgg naa mucc ci cat day fexe def lii bu amee ndomb gi yàlla dina ko musal ci cat képp koo xamante ne moom dafa bëgg bayre bi maanaam bayre dafa bëgg bayre na def ndomb gi koo xamante ni bayre ko day jaay bëgg nit ñi ñëw wala mooy koo xamante ni nit ñi jubluwoon ko wala moo ko xam jigéen ñi jubluwoon ko wala mooy jigéen joo xam ne góor ñi jubluwoon ko wala ku mën a doon du fexe wut ndomb gi su wutee ndomb gi suñu borom dina ko ci defal mu am bayre boo xam ne dana ko yëm lool te bii bayre nag li ci gën a neex dafa ànd ak kaaraange liggéeyal nañ ko kaaraange bu pare kaaraange mi ngi ci biir ba tey képp koo xam ne soxla na suñu yëre bi ba tey rek mooy yëre bi dox ci kaaraange ak bayre ak wërsëg ak beeko ak di la musal ci lu bare yëre bi sax nu la koy jàngale li la koy wane ay xeeti meles ak yu bari mi ngi ci waaye am na ci yoo xamante nag dañ koy nëbb moom waaye yi ci gën a am solo ci nit ki moom suñ ko joxe danañ ko leeral ba tey tamit am na ci yoo xamante dañ koy liggéey pour jigéen ñi te yëre bi da nga koy jiital kenn du ko sol noonu da nga koy jiital mu nekk ci biir kenn du ko sol noonu am na ci nag yoo xam ne liggéey nañ ko mu nekk yu kii yoo xamante ni pour jigéen bu ko soxlaa mën na ko sol mën naa nekk incha allah képp koo xamante ni tuur na ko rek bu jokkoo na dinañ ko jox ner bu baax incha allah ginnaaw loolu ñu jàngal leen li nga xamante ne moo ñu tax a jóg te mooy nopp bi lii boole ñaari nit képp koo xamante ni bëgg ngaa nopp nit dangay bind tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab doo egsi ci naaran zaata lahab gi sa yaslaa googu nga yem nga ubbi saatiku sa yaslaa gi boo ubbee saat gi nga def sa tur ci kaw def turam ci suuf kum ci mën a doon ci yéen ñaar bu dee góor gee nopp góor gi mooy nekk ci kaw jigéen ñi nekk ci suuf bu dee jigéen ji mooy nopp jigéen ji mooy nekk ci kaw góor gi nekk ci suuf kum ci mën a doon rek yow yaay féete kaw foofu rek nga yem doo àggale saar bi sa yaslaa gi nga ubbi saat gi ba nga bind tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sa yaslaa nga yem foofu ubbi saat gi ba mu rëy nga def tur fii tur ci kaw tur ci suuf soo paree nga wut dogu yàpp ba xaw a yem rek boo xamante ni téere bi nag danga koy bind téere bu ndaw nga laxaase ko ci yàpp yi bu dee góor mooy nopp xaj bu jigéen la koy jox mu lekk ko te bu xaj bu jigéen bi bu fekkee xaj bu jigéen bi tëdd wala muy dem da koy woo ana nan la koy wooye comme ki jigéen ki mu bëgg a nopp lay tudd turam ku jigéen ki mu bëgg a nopp lay tudd turam woowe ko xaj bi bu dee ku jigéen ki mu bëgg a nopp ami la tudd moom mu woo xaj ba ami yee ba xaj bi xool ko mu sànni ko ndawal gi bu dee ko góor ki góora la tudd góora day woo xaj bi woo ko góora ba xaj bi xool ko mu sànni ko yàpp mu lekk su fekkee nag ki ngay nopp moo la ëpp gàllaaj xaj bi du ko lekk te xaj bi bu fekkee nangu ko lekk bul insister bu fekkee ne xaj bi nangu te lekk jox sànni nga ko mu ñëw ba tiim ko demaat bàyyi ko fa bul insister ndax bu fekkee ne ki ngeen nopp moo la ëpp gàllaaj xaj bi moom du ko lekk moo xam bu jigéen gi def moo góor loolu nag war nañ cee def attention
am na ñooy liggéey duñ jàpp fekk na ñoom dañ laa ëpp gàllaaj te kii liggéey gi moom comme ça bu fekkee ne am na xam-xam dëgg nag mën naa amu yoon ndax bu xoolee ñoom ñaar dana xam ne kii ko ëpp gàllaaj mën na tojal kee ba pare di soog a jublu ci kee mais am maa jug rek ni liggéey nit te tojaloo ko defoo ko dara xooloo ko loolu mën ngay liggéey fii ba 100 ans doo am résultat ndax nit ñi dañoo am ñoo xam dañoo foowewut seen bopp bàyyiwut seen bopp ñooñu nag pour nga liggéey leen jàpp leen lu jafe-jafe la kenn leen rek ko man nga maîtriser asraar mën a tojal kee toog fi nga toog tojal ko ba dindi li nga xam ne des na moo teewoon nga mën a jot ci moom def li nga bëgg a def ci moom xam naa kon loolu la leen doon indil su ko defee ñéem ak yéen fii di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf